asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara yi maa ngi nuyoo tey ziar di ko tekki loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan yal na yàlla nangu ñaan yëpp te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na ku doon dégg ay rajo ci jumaa ñuy julli ndax nee na mën ngaa tolloole ci rajo yi ndax julli gën na baax. waaw bu dee ajjuma day julli ga du baax moom ajjuma kenn du ko tolloole faaw da ngay dem ba ci jumaa ja dugg ci biir wala nga jokk ci sàppe yee jóge ci jumaa ja wala jumaa ja fees nga nekk ca ëtt ba wër jumaa ja. bu dee waxtu yu juróom nag bu fekkee yaa ngi dégg kàddu ilimaan ji mën nga caa tolloole waaye nag doo am ngëneelul mbooloo gi nga xam ne jullit mbooloo gënee na ko julli kenn ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar ki dem ca mbooloo moo koy am boo tollee nag julli ga dina baax waaye doo am ngëneelul mbooloo bu dee ajjum moom du baax wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax ab jullit sañ naa fekk koo xam ne du ab jullit muy jaay ay lekk neen lu mel ne ay beñe ay ceeb ak yooyu ci restaurant mu di ciy jënd. waaw bu fekkee ne ci ahlu kitaab la bokk tey ab chrétien la wala ab juif yahudi yu la wala nasaraan yi ñooñu moom seenu ñam dagan na suñu borom nee na ñamu ahlul kitaab dagan na ci yéen kon ñoom xanaa nga xam ne dañoo rendi te rendi ba jaarul yoon bu la leeree ne nañ ko rendee jaarul yoon moom sañoo ko lekk bu dul loolu sañ nga ko lekk kon bu dee ñam yi nga xam ne lu ñu rendi moom sañ nga koo jëfandikoo baax baax dara nekku ci nga lii cosaan muy dagan gi wallahu taala alam. mbokk mi laaj tabaski kan la war nee na daa gis fii jigéen ñoo xam ne bu ñëw borom kër du tabaski ki mu war mooy bépp jullit boo xam ne am nga bu tabaski ñëwee am nga loo mën a jëndee am tabaski te muy loo xam ne nag du doon lu leen lor ci at mi maanaam koo xam ne daal dépense atam am na ko bu desee lu matul tabaski sunna la ci moom def ko loolu nag góor ak jigéen ñoo ci yam bu ko mënee mën na ko bu ko jigéen mën na ko bu dee góor gi bu dee jigéen gi xëy na nag borom kër moom mën naa yóbbaale njabootam waaw tey bu fekkoon ne nit ki daa am ay soxna ci këram wala ay doomam te am ci ñoo xam ne sax tabaski sant nañu ko ndax mën nañ ko bu fekkee ne ñoo seen kilifa ñu bokk dëkk ci kër gi moom bu tabaskee yéene waale leen ci ndax ne moom moo jënd xaram moom kenn yéene waale ci ñim dëkkal ci kër gi te di leen dundal su waa tabaski wàcc ci leen masalan tey soxna tabaski mën naa doon sunna ci moom ndax am na xaalis ni mu nekk sunna ci borom këram waaye bu borom këram jëndeem xaram yéene waale ko ci mu wàcc ko te am yoolu tabaski waaye kenn ku nekk ñoom nag koo xam ne daal am nga loo xam ne mën nga ko dund ci at mi mu des lu matum tabaski sunna la ci yow wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na for ndax bu nit foree dara ndax daa am diir boo koy téye ak boo ko téyee nooy def bu diir boobu jeexee. waaw nit de bu foree dara lu mën a doon muy xaalis mbaa muy leneen jumtuwaay bu mën a doon boo xam ne am na njëriñ ñi mën ko jëriñoo su dee lu am solo am xiima da koy xamle lu mat at bu fekkee du lu yàqu lu gaaw yàqu su ko xamle lu mat at nag te gisul borom sañ na ko jëriñoo yéene su borom feeñee mu fay ko sañ na ko saraxe yéene borom tiyaaba ja bu dee loo xam ne daa gaaw yàqu wala muy loo xam ne amul solo nag ay fan doy na ca bu fan yooyu jàllee mooy itam noonu bu koy xamle nag barab yi ñu yaakaare ne xëy na ñu xam ko fa la bu doon léegi tey boo ko defee communiqué ci rajo yeeg télé yi ak ci réseaux sociaux yi ab diir boo xam ne nit ñi bu fekkoon ne borom daal mi ngi fi war na cee mën a jot su diir boobu jeexee sañ na ko jariñoo waaye nag saa bu koy jariñoo it day yéene bu borom feeñee mu fay ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj jigéen joo xam ne dafa demoon Makka di aj xëy na wala umra borom këram faatu ginnaawam nee na day nekk ba ñëw door tënj wala nu muy def. waaw bu fekkee dem na ba àgg day borom këram door a faatu moom day àggaleeg ajam waaye nag bàyyi xel ne tàmbali na ak tënj moom bu borom kër ba faatu loolu tàmbale kon na moytu li ñuy teree kuy tënj mu di ko def foofu la koy tàmbalee lam ci mënta bàyyi nag mooy tukki ginnaaw xas na tukki su ko defee bu ñu bisee nag toog këram ba iddaam jeex wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na wekkoo kurus ak di ko yóbbu ci wanag luy àtteem ci lislaam kurus de jumtuwaay bu ñuy wàññee la xëy na
wàññi ci tudd yàlla di ci wàññi koy def tudd yàlla def zikar di ko wàññi soxlaay lim moo tax ñu di ko jëfandikoo waaye nag amut luy wane ne wari su koo dugal ci wanag moom ndax tur yàlla nekku ci te tur yàlla lañu bañ ko yóbbu ci wanag amaa di ko ràng moo da wax dëgg xamuma cosaanam xamuma cosaan li xamuma lu ci jublu ñu koy def waaye daal moom li ko tax a jóg daal mooy kuy wird di wàññi ab lim di ko dimbandikoo wallahu taala alam mbokk mi laaj ne na ku jëndoon ay fëgg jaay yóbbu ko sa kër fekk ci xaalis nooy luy àtteb loolu te for la bu fekkee xam nga ne du ki la jaay fëgg jaay moo ko ci def waaye xëy na fa mu jógee ci fa la bàyyi ko su waaw xam nga ne mënoo xam borom daanaka su waaw nag àtteb for la sañ nga koo jariñoo te yéene saa yu borom feeñee nga fay ko wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na daa gis ñu wax ne jigéen su génnee àdduna bala ñu koo denc fekkee amutoon borom kër danañ ko wutal borom kër mu laaj ba xam loolu charia la wala aada la loolu di aada rek la te it du aada ju rafet sax nag ndax lu ku dundut dee su ko maye googu lu tekkiwul dara la benn maanaam mu yor te it nag sëy ci boppam nekkul farata ci ñëpp ñi day toll foo xam ne farata ci moom wala ñu sopp ko ci moom danañ ko sib ci nit dana araam sax ci nit koo xam ne gis na ne mën na toog mën a muñ du mooy yàlla te bu sëyoon gàddu ay àq ndax du mën a sàmm àqee ko gos dañ koy tere sëy kon nekkul farata joo xam ne faawu nit ki da koy def ba su faatoo te def ko ñu di ko wutal borom kër loolu du aada ju rafet sax nag wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na bisu àjjuma ku ñëw ci jàkk ji fekk ilmaan di xutba ndax sañ naa julli ñaari rakka door a toog ndax daa gis ñu koy def ci mazhabu imam Malik de dañuy tere waxtu woowu nit di naafila saa bu nit dikkee fekk ilimaan di xutba lañ ko sant mooy mu toog déglu loolu mooy mazhabu imam Malik dafa araam sax waxtu woowu ko ci naafila ci mazhab bi am na nag yeneen mazhab yi ñu daganal julli fi ñaar rakka te booy fal ko waaye mazhabu Malik moom da koy tere wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku tukki woon tukki boo xam ne sañ nga caa wàññi julli waaye nag faat fa waxtu ba ñibbisi ndax bu koy fay da koy matal wala da koy faye bu ko doon julli nam ko doon julli foofu waaw dañuy wax ne julli gu ne nam faate noona lañ koy faye bu fekkee ne moom ca tukki ba la ko faat nga xam ne ca waxtu wa dugg na ba jeex fekk mu ne ci tukki ba te julliwu ko bu ñibbisee ci kër gi bu koy julli it julli tukki la koy julli safaan ba it noonu bu fekkoonte ne bi muy tukki daa am borom julli bu ko faat fii ci këram mu dem ba ca fa muy tukki nga xam dafay wàññi julli léegi mu fàttaliku ne am na julli gum julli wutoon foofu bu koy fay da koy matal ndax julli gu ne nam faate noonu lañ koy faye wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku faatu ak jigéen la bàyyi borom këram ak ku góor ku mbokkal ndey ak bàyyi ak nee na koo xam ne mbokkam mu jigéen a ko jur tam yoroon ko ku jigéen la mbokkam mu jigéen doomi magam wala doomi rakkam dal muy laaj kooku nuñ koy miraase bu fekkee ne ñooñu rek la bàyyi de dañuy xaaj alal ja ci digg ba borom kër jël benn xaaj ba la ca des góor ga mbokkal ndey ak bàyyi jël ko waaye ki nga xam ne doomi mbokkam ma bintul uxtu du donnu ci miraas kon bu fekkee wér na ne ñooñu dong la bàyyi waaye war nañoo gëstu nag ndax am na ay baay yu ndaw wala ay maamam ñenn na ngi fi wala yu demee noonu bu fekkee leer na ñi dong la bàyyi xam ne borom kër rek la bàyyi ak ku mbokkal ndey ak bàyyi ak doomi rakkam wala magam ju jigéen su boobaa nag ñaari ñi ñoo koy donn borom kër bi ak ku góor ki mbokkal ndey ak bàyyi wallahu taala alam mbokk mi di laaj lan mooy atteb seex dara di julli bu fekkee ne yàqulu la tudd arafe dañ ko war a tudde di sib nañ ko ndax lu lay soxal la kon log dara wala sax yor dara ci sa loxo yi mu bëgg lépp loo xam ne mën na laa soxal ba teewlu gi nga war a teewlu doo ko defaral dañ ko sib ci julli bu fekkee nag yàqut jàng bu fekkee ne day àgg ci doo mën a jàng bari na wala nag du daganati moom wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na fee ñu nekk ci bitim réew ku fa accident nee na boo jëlee say ki jox ko avocat dañ lay fay xaalis ngir accident bi nee na muy laaj ba xam xaalis boobu lu ci charia wax xaalis bi ñàkkut lu ko jiitu ndax moom daa bindu woon ci assurance ba tax bu accidenté ñu di ko fay bu dee loolu la moom assurance dëgganut ci lislaam nit wërta assuré wu
ndax loolu xarar la, xeetu carte la. ndax société bi ngay assuré wu di ko jox sa xaalis joxoo ko ngir yàlla, man ngay joxe ba génn àdduna te doo masa accident, boobaa la nga joxe lépp da nga koy ñàkk. man ngaa joxe tuuti ab accident bu rëy dab la, société bor laa fay lu bari, loolu carte la, loolu daganut. bu fekkee nag ñoom loolu amu ca, nga xam ne ñoo jekki-jekki ne bu accident amee daal ñoom ñooy jekki-jekki ñette gaañu ñu am luñ leen may, luñ leen neexale ndàmpe leen ko, waaw seen ndimbal luñ la jox la. waaye bu fekkee yow yaa bind assurance moom assurance daganut. bu fekkee da nga ne ci réew moo xam ne lañ kaa forcé rek ku fa nekk faw nga def ko, ñàkk pexe tax nga def ko, moom bu baax ñoom ñooy gàddu bàkkaar ba. soo ba nag xaalis ba la nga ci jot a dugal, suñ la joxee xaalis la nga ci jot a fay, la nga jot a cotiser loolu nga moom, la ca des da ngaa war a tàggoog moom. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit ñi li ñu defante di ci ay kaf yoo xam ne kaf lañ ci jublu, ndax dañ koy jàppe wax ju du dëgg. waaw bu fekkee ne la wax du dëgg di wax ju du dëgg la. sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na kaf, waaye daawul wax lu mu dëgg. biir kaf mën naa doon la nga wax lépp tekk dëgg, waaye bu fekkee ne dangay kaf rek wax loo xam ne xam nga ne ni ko moom loolu wax lu dëgg la. ab jullit nag day moytu wax lu dëgg ci waxtu yëpp, dañ ko sant. kuy kafet na doon la ngay kafet nekk dëgg. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñetti fan yi nga xam ne dañoo sant kuy wirdu al wirdu maaxuus mu di ko def weer wu ne mu war ci ñetti fan, moom nag daa amee woon boru benn fan ci koor, ndax mën naa woor yéene ca fay bis booba ak ñetti fan yi mu war a woor ci weer wu ne. waaw day yéene fay ba noppi nag yéene waale ca naafila googu di ñetti fan yi mu war a woor ci weer wu ne. woor ci rek lañ bëgg, dañ ci woor rek. sa kooru naafila mënees na ca fay farata, lu mel ni tey bis yi ñu santaane woor ko ci weeru tabaski, yow mu arafa ak yow mu ashura ak bisu yëpp, tey nit ki mën nay fay farata yéene waale ko ca, incha allah taala ñaari tuyaab yëpp lay am. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kuy julli naafila goo xam dafa am ay lu ñuy baamu lu bari, xam ne salat tasbih wala muy julli loo xam da koy baamu téeméer yoon, ndax di baamu di wàññi ci ay baaraamam ak jëfandikoo kurus, ndax loolu dañ koy jàppe jëf ju bari ju yàq julli wala déet. waaw bu fekkee ne wàññi la, wàññi du jëf ju bari, ndax ay baaraam yëngut rek la, loolu du jëf ju bari. bu dee kurus gi it nekkut di ko bajee, waaye xanaa loxo ba yëngut rek di jël par, loolu bariwut, loolu du lu bari, luñ mën a jéggale la. te aajo la it ndax ginnaaw lim bum soxla la, mu di ko dimbali ko ngir matal lim boobu. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na xam-xamu lasraar lay laaj fu mu bàyyi ko ak nu ko lislaam gis. dëgg-dëgg nag xam-xamu lasraar dëgg-dëgg laa xamul lan la jublu ci xam-xamu lasraar. bu dee nit koo xam ne day jàng alxuraan wala muy jàng aayar yu xam di ci ñaan yàlla ay aajo, loolu luñ xam la, lu dagal la it, ndax ñaan moom yàlla moo santaan ñu ko def. amma lan la bëgg a wax la jublu ci xam-xamu lasraar mooy lan, loolu moomu leerul. wallahu taala alam. mbokk mi laaj lan mooy laablu ak nee na nuñ koy defee. waaw laablu de bu fekkee da ci jublu jigéen juy laablu, li ñuy tudde istibra, loolu moom xeetu idda la, waaye idda moom xam nga ab sëy bu jeex ci la ñuy iddawu. sëy buñ dindi wala borom kër bu faatu wala ñu fase ko, la jigéen jee def door a sañ sëy feneen moo tudd laab, moo tudd iddawu. bu fekkee nag jaxasoo daa am ci lu dul sëy, lu mel ne nit ku njaalo wala koo xam ne dañ koo siif wala koo xam ne dañ koo jaawale, kooka la muy toog ngir ñu xam ba xam amul wala amut, loola moo tudd laablu. am na ci yoo xam ne moo gi dañooy am, day doon ñetti laab, am yoo xam ne benn laab lay doon. dana am it ba jaam di am, ku amoon ab jaam di sëy ak moom ba mu yàgg nga jaay ko keneen, ka nga ko jaay balaa jaxasoo moom war na koo laablu ba xam am munoo la amut. yooyu daal bu fekkee ne laablu jigéen la jubla wax, loolu mooy laablu. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax dagan na tabax jumaa joo xam ne ajjuma rek lañ ciy julli. waaw ci mazhab bi de wax nañ ni mën naa nekk, mën nañoo tabax jumaa di ci julli waxtu yëpp, waaye mën nañoo tabax jumaa ngir ajjuma rek. bu day yeneen waxtu yi nag ñuy julli ci jàkka yu ndaw ndawaan yi, bu ajjuma na ñëpp dayee ci jumaa ji mën a nekk la. wallahu taala alam.